juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu nam ko jukki waa F24 doon jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi ni ki tey si suba gi ñoom nag waxdu nañ jëm ci blocus bi nga xamante nag am na ca loi bi nga xamante nag ngir soppi article 87 bu constitution bi daal dinañ ko rafetlu teg si nag xam ne dinañ wéyal seen ab xeex ngir réew bu Sénégal. leneen ci ay ponk niki démb nag lañ doon amal fële ca Kigali juróom-benneelu conférence internationale Women Drive njiitu réew bu Sénégal Macky Sall daal dina teew rek ca boobi leen ndaje yëkkati na fa ay kàddu yaatali di ngeen ko am ak Cheikh Tidiane Thiam. leneen luñ nar a waxtaane ci xibaar yi xam ngeen ko nawet bi door na ci réew bu Sénégal rawatina ci Ndakaaru liggéey ñuy amal fële ca zone bu captage ngir rek mën a gatandu waame gi fii ci diwaan bu Ndakaaru liggéey yooyu mu ngi tolluwaay bi mucc na ayib dal na xel Mamadou Mamour Diallo di directeur bu ONAS doxantu woon na ca boobule diwaan. gaynde yu jigéen yu basketball bu Sénégal daal nañu jot raaya réew mi niki démb ca njiital jëwriñ ya fële ca primature Amadou Ba nag daal dina leen di ñaax bu baax a baax ngir ñu wane taxawaay bu mucc ayib ca afro basket bay am ca diwaan bu Kigali mbokk yi lii lépp ab tënk la yaatal gi léegi lay doon. dal leen ak jàmm ci xibaar yi dañ koy doore ak juróom-benneelu conférence internationale Women Drive bi nga xamante nag jigéen ñi ñu ngi ko doon amal fële ca diwaan bu Kigali niki démb lu toll ci juróom-benni junne yi doomu aadama nag daal di ñu fay nekk bokk na si njiitu réew mi Macky Sall mi nga xamante nag bokk na ca invité d'honneur yi moom njiitu réew mi Macky Sall daal dina rafetlu bu baax a baax cër bi nga xamante nag jox nañ ko jigéen ñi waaye nag jël na fa ay engagement ngir rek daal di jox lu toll ci téeméeri bourse d'enseignement jigéen ñu afghan yi ñu teewlu yaatal yi nga xamante nag Cheikh Tidiane Thiam amal nañu ko ci ca boobu leen ndaje. njiitu réew mi Macky Sall doon na amal ab nemmeeku ca réewum Rwanda ginnaaw ba ñu fa doon taxawal ab conférence bi ñu dippee Women Drive 2023 mu nekk juróom-benneelu ndaje mi nga xam ne international la te ñu fa doon waxtaane lu jëm ci wàllum égalité des genres maanaam yemoo diggante góor ak jigéen boobu leen ndaje mi ngi amee woon ca diwaanu Kigali démb ci altine ji li waraloon ndaje mi mooy fësal ak yëkkati politique yi ñu teg ngir xeex ak yelleefu jigéen ñi rawatina xale yu jigéen ñi ba muy door kàddoom njiitu réew mi Macky Sall fàttali na njariñu jigéen ci biir société bi teg ci soññ kii di naataangoom bii di Paul Kagame di njiitu réewum Rwanda ñu def jumtukaay jigéen yi ñu dippee serviette hygiénique mu nekk lu gratuit ci boobu ndaje njiitu réew mi daal nay fësal liggéey yu am solo yu réewum Sénégal def jëm ci autonomisation jigéen ñi nga xam ne jagleel nañ leen ab budget bu tolloog téeméer ci ay millions de dollars yuy tukkee ci politique publique yi lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram njiitu réew mi xamle ne fajum cancer yuy dal jigéen ñu féetewu ci réewum Sénégal amul benn payoor ba tey njiitu réew mi fësal na liggéey yu am solo yu réewum Sénégal def jëm ci yemale góor ak jigéen jaare ko ci loi parité bi criminalisation viol ak pédophilie ak loi bi tax jigéen ñi mën a jox nationalité seeni jëkkër ak seeni doom ak ñàkk payoor ci njureel mi ñu dippee césarienne ci kàddoom ba tey njiitu réew mi feddali na taxawaayu jigéen ñi ci société africain yi ginnaaw buñ leen di néewal doole saa su ne ci loolu njiitu réew mi fas yéene na taxawu jigéen Afghanistan yi ñu xañ jàng ci seenam réew maye na lu tolloog téeméer ci ay bourse d'études ndaje mu mag mi boole woon mboolem secteur yuy xeex égalité dajale woon na lu tolloog juróom-benni junne ci ay doomu aadama ñaari téeméeri junne yu ko doon topp te jaare ko ci internet bi njiitu réew mi Macky Sall dinañ ko séntu tey ci réewum Uganda ginnaaw bi muy wéyalee ab nemmeekom. ñu àddu wax ci leneen waa mouvement F24 daal nañu jàkkaarloog taskatu xibaar yi ni ki tey si suba ñoom nag bokk na si liñ doon wax rek blocus bi nga xamante nag fexe nañ ba mu am ca loi bi ñu bëggoon a yóbbu ni ki démb ca pencu ndaw réew mi ngir modifier rek article 87 bu constitution bu Sénégal ñoom ñi la nag di xam ne dañuy wëyal seen ab xeex bi nga xamante nag ñeenti mbir moo ko taxoon jóg Mamadou Mbodj mooy coordonnateur F24 àdduna ñu teewlu ko. F24 est né en se structurant autour de 4 points. Les 4 points. Mouvement F24 ñeenti mbir moo taxoon ñu sos ko ñeenti mbir yooyu mooy xeex ñetteelu mandat Macky Sall bi nga xamante ni dëppoowul ak yoon waaye tamit teggi lépp loo xam ne dina tax ñu éliminer benn candidat bu bëgg a bokk ci joŋante yi ci am ci atum 2024. ñu bàyyi détenu politique yi autorisé tamit manifestation yi nga xamante ni ñu fare ci kujje gi dañ koy xel di sàkku waaye it amal ay jongante yu leer yu mucc ayib ca ngoonu 25 février atum 2024
ñeenti mbir yooyu moo tax F24 juddu bu njëkk bi nag mën nañ wax ne mu ngi suñu ginnaaw sauf que bi njiitu réew mi Macky Sall di wax ne du bokk ca yooyu jongante daf ni yoon mayoon na ko kon ñoo ngi koy bàyyi xel ba léegi. F24 nag ab plateforme citoyenne la bu ëmb ñi nekk ci société civile bi ak ñi nekk ci langue politique bi dañuy xeex ngir respecter constitution bi dañuy xeex ngir àq ak yelleefu sénégalais yi dañuy xeex ngir jàmm réew mi. moo tax bu weesoo poñ bu njëkk bi nga xamante ne nag njiitu réew mi Macky Sall wax ne du bokk ci yooyu la élection dañuy wëyal xeex bi li koy firndeel mooy démb rek ab loi la ñu bëggoon voté fële ca pencu ndaw réew mi ci jamono joo xamante ne nag xale yi ñu ngi jël gaal gi di dem ci biti réew di loolu si géej gi ñun nag li ñuy fexe mooy ba ñu toog fii daal di am li nga xamante ne nag bëgg nañ ko seen réew di Sénégal. Jamais oublier l'hyper-présidentialisme qui vassalise tous les autres pouvoirs. Ce que nous voulons, c'est demain la paix, un Sénégal prospère pour tous. ci diwaan bu Ziguinchor foofu nag amal nañ fa ab suivi évaluation plan d'action prioritaire numéro 3 bi nga xamante nag day dugg ci cadre référentiel bu politique publique yi ñi nga xamante nag ñoo jiite service technique yi ak acteur de développement yi ñoom nag daal dinañu xamle yenn réalisation yu tukkee ca secteur porteur boobule développement ca diwaan bu Ziguinchor jëm ci wàllum résilience économique bi nga xamante nag njiitu réew mi Macky Sall daal dina ko dëxëñ rek ci plan Sénégal émergent Sidi Guissé Diongo mooy adjoint gouverneur bu Ziguinchor àdduna ci micro suñu naataango ba fa di Mame Ndiaye. Dire que la mise en œuvre du plan Sénégal émergent. projet bi jëm ci wàllum Sénégal émergent moo waral tey Ziguinchor am coppite li ko waral doon ay programme ak ay réalisation yu am solo lu ci mel ni pont Sénégal bi boucle du Goulouf ak port pêche bu Goudo bi. Et parmi ces mais également les adductions d'eau au niveau des îles de la Basse. Le plan Sénégal émergent particulièrement de façon beaucoup plus globale. plan Sénégal émergent dimbali nañu ci lu bari ci ay réalisation yu ñu jot a def ci diwaanu Ziguinchor depuis atum indépendance ba léegi waaye itam ñu xayma croissance économique bu toll ci 6%. ñu gis itam guerre en Ukraine bi nga xamante ne ni daal dina indi ay yàqu-yàqu yu doy waar ci côté engrais bi ak agriculture bi ay jafe-jafe yoo xamante ne ni moo waral tey président Macky Sall indi coppite ci plan Sénégal émergent waaye jàpp nañu ni fi mu toll nii économie Afrique bokk na ci li ñu gën a cité fii ci Afrique wërngël képp. Situation donc comme j'ai dit l'économie sénégalaise est aujourd'hui citée au niveau africain parmi les économies championnes et ce qu'on souhaite c'est que vraiment la troisième phase soit encore. njiital kër gi di xeex ger ci réew bu Sénégal di OFNAC Serigne Bassirou Gueye daal dina xam ne ni ki démb dinañ amal ab académie anti corruption maanaam kër guy xeex wàllum ger loolu nag mu ngi ko xamle ni ki démb ca ndaje mi ñu doon amal ngir rek ñaax nit ñi ci wàllum ger fële ca dara ju kawe ja di Cheikh Hamidou Kane ca diwaan bu Guédiawaye moom mi fi nekkoon procureur de la République mu ngi xam ne nag ñu ngi dox ay jéego ngir amal ab lëkkaloo diggante ENA ak académie internationale anti corruption ak kuréel gi di OFNAC moom mi leen nag di njiital OFNAC yemu si mi ngi xam ne nag daara yu kawe yi dañoo am cër bu mag ci artu nit ñi waaye sax formé ay nit ñi nga xamante ne nit ñu jub la ñuy doon ci réew bu Sénégal moom mi la nag di xam ne boobule activité day dugg rek ci phase bu njëkk bi ñuy jël rek wàllum stratégie nationale ngir xeex wàllum guerre ci atum 2020 jàpp 2024 moom mi la nag di xam ne nag wàllum njàng mi daf si occupé rek place bu mag moo xam li ko dooree ci cycle élémentaire secondaire ba jàpp cycle universitaire. kilifa gi ñu dénk ci saytu gi ñuy saytu wàllum télécommunication ak poste daal dina amal collecteur dossier d'appel bu candidature jëm ci am bu licence 5G ngir rek gën a yaxanal connexion réseau mobile ca opérateur yu mag yi nag Sonatel cote rek moo si am la nga xamante nag ñu ngi ko doon laaj ngir mën a jël boobule marché bu toll ci 34,5 milliards suñu koppar waaye nag ñu ngi xaarande décret présidentiel ba ngir rek daal di dëggal boobule mbir. Abdou Karim Sall mooy kilifa gi ñu dénk wàllum yoonal gi ci wàllum télécommunication ak poste àdduna ci micro Aline Badara Ndiaye. Je voudrais d'abord dire que l'objectif principal
d'abord dama bëggoon a xamle ne li nekkoon mooy suñ mbébét mooy opérateur yépp daal di am loolu di licence su 5G loolu sax waroon a nekk bànneex ngir ñi nga xamante ni ñoo jëfandikoo yooyu les opérateur loolu sax waraloon ba ñu daal di fixé woon prix de réserve bi ci li nga xamante ni moo di $7.5 milliards. ci lañ daal di def dépouillement maanaam xool ñi nga xamante ni ñoom sax daal di woon nañ soxla loolu le mais gannaaw dépouillement bi gis nañu ne ñii di waa Sonatel ñoom rek ñoom ñoo daal di respecté woon li nga xamante ni daal di woon nañ ko xayma te mu toll woon ci $7.5 milliards ak juróomi téeméeri millions. loolu waral ba tax commission bi daal di attribuer li nga xamante ni moo di licence su 5G opérateur bi di Sonatel. gannaaw njeexitalu boobule processus te mu war a ànd ak ab décret d'approbation ñii di waa Sonatel ñoom ci seeni cahier de charge dinañ leen daal di attribuer li nga xamante ni moo di ay service jëm ci boobule licence 5G. boobule processus sax dinañ ci daal di nemmeeku bi nga xamante ni signature ñii di waa opérateur bi ci cahier de charge bi buñ ci paree jawriñ ji yor boobule secteur moom tamit dina daal di signer ak li nga xamante ni moo di jawriñ ji yor lépp lu jëm ci wàllum finance buñ ci noppee nag daal di ko jébal ki nga xam ne mooy njiitu réew mi bu njiitu réew mi daal di génnee décret d'approbation bi nag ci la kii di directeuru ARTP daal di mën a jébal li nga xamante ni moo di licence boobule di 5G ñi nga xamante ni ñoo di waa Sonatel. À une attribution de ces fréquences par le directeur général de l'ARTP. liggéey yu ñuy amal ca zone bu captage ngir artu rek waame gi nga xamante nag day am ci diwaan bu Ndakaaru liggéey yooyu nag mu ngi dox bu baax a baax. xibaar yi nga xamante nag météo daal dina koy génn rek di xam ne ay taw yu metti la ñuy xaarandi ci diwaan bu Ndakaaru moo waral nag ba nga xamante ni waa office national de l'assainissement ci réew bu Sénégal dox nañ dem ca boobule diwaan Mamadou Mamour Diallo mooy jiite boobule kër di LONASE ñu teewlu ay kàddoom. Heureux de constater que les travaux avancent véritablement. maa ngi am mbégte bu baax bi ma gisee ne travaux yi ñu ngi avancé teg ci jaar yoon bi ma fi mujjee jóge le 5 bi weesu woon te tey constaté avec les équipes que la moitié de la fondation est déjà faite aujourd'hui. mooy ne xaaju fondation bi yëpp pare na sur le périmètre qui fait 1 km 500. ci beneen côté bi aussi gas mi ngi avancé donte ne périmètre bi 1 km 500 la ferraille bi war a taxawal voile yi aussi yegg na ci hauteur 500 mètres loolu yëpp day firndeel ne xel mën naa dal déjà installé nañ ñaari moto pompe yuy daw 1500 cubes par heure ak ay flexible. En attendant ñu xaaral ni Anaconda yi yegg si ci semaine bi di ñëw kon tey jii mënuñu wax ne même su yàlla ji tawee dinañ assurer pompage fii ci zone de captage te duñ ci am benn jafe-jafe gis ngeen aussi ñaari groupe électrogène de 500 kVA yi ñu livré di ay groupe yu bees nga xam ne dina tax ONAS dina mën a assurer pompage yi saa yu courant coupé te duñ ci am benn jafe-jafe comme ni mu demee woon daaw. dans les meilleures conditions. jigéen ñi ak liggéey bu jëm ci wàllum mine daanaka daal dina leen di dëddu bu ñu sukkandikoo ci organisation internationale bu yor xëy mi daal dina amal ab càmbar ci réew bu Sénégal nag jëm ci wàllum yemale gi ñuy yemale jigéen ñi ak góor ñi réew bu Sénégal nag mën nañu dal xel ndaxte ab note bu am solo la ñu am ca boobile mbir Samba Sy di jëriñ ñu dénk wàllum xëy mi ci réew bu Sénégal àdduna jëmale si lu ñu mel ñu teewlu ko. Le Sénégal se réjouit à cet égard d'accueillir cette réunion qui vise à poser des actions concrètes. li jëm ci wàllum réunion tey bi nekk ay jéego yu am solo daal di nañ koy def jëm ci yemale diggante bépp xeetu liggéeyu jigéen ñi di def bokk kooku góor kenn natablewul seen jom ak seen fulla ci noonu la ñuy jaaree di sant kuréel bi njaboote li jëm ci wàllum liggéey ci àddina wérngal képp gannaaw ba ñu tànnee Sénégal ci réunion tey bi ci jéego yim ci def jàpp nañu ni itam lii yëpp gouvernement moo ko waral ci jigéen ñi nga xam ne kenn waru leen won ginnaaw
dinañ si dox si wàllum justice ak jigéen wane seen bopp ci lépp lu ñu mën a intervenir ci mbëbët bu ñu mën a saafara. Être à bord, oui, mais surtout pouvoir intervenir pour que la barque soit menée à bon port. ñu àddu wax ci leneen ginnaaw Fatou Nabari Badji di ab xale rek bu toll woon ci juróom-ñaari at to daal di rek lab niki ci gaaw bi ci ab piscine bu nekk ca hôtel Filao ci diwaan bu Saly. beneen ab xale bu góor bu am at yu ñu toll moo nag ñàkk bakkanam ci dibéer bi ca piscine bu nekk ca hôtel Obé foofu la ca diwaan bu Kolda moom mi la nag di xale bu góor boobu daf doon sangu rek ànd ak ab nijaayam waaye bu ñu sukkandikoo ci libération bi joxe boobule xibaar ki la di nijaayam dafa génnoon rek ca ndox ma ngir rek daal di jëli téléphone portable ba te jamono jooju nag ci la xale ba daal di labe ba daal di mujjee ñàkk bakkanam moom mi la nag amutoon kenn ku ko secourir maanaam ku ko wallu ca jamono jooju mu doon labe gérant boobu le hôtel nag takk der yi daal nañ ko teg loxo rek liñ koy toppee di non assistance en personne en danger ki la di nijaayoo xale bu góor bi nag ñu ngi koy toppee mise en danger de la vie d'autrui. fête bu tamxarit dinañ ko amal ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru sulet bi ñu dëgmal bu ñu sukkandikoo ci coordination des musulmans du Sénégal li waral lu ñu mel nag boobule commission buy saytu weer wi rek dañoo daal di daje ni ki démb waaye bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu joxe ñoom nag ñu ngi xam ne weer bi feeñu naka tey nag ci talaata ji mooy nekk fanweeri fan ci weer bu tabaski ëllëg di àllarba mooy nekk benn fanu tamxarit loolu nag di wane nag fukkeelu fanu tamxarit day dëppoo rek ak ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weerum sulet di bés bi nga xamante nag ci lañ war a amal fête bu tamxarit fii ci diwaan bu Sénégal. ñu àddu wax ci wàllum tàggat yaram gaynde yu jigéen ñi nag di yëngu ci wàllum basketball daal nañu jël raaya réew mi ca loxoy njiital jëwriñ yi di Amadou Ba niki démb la woon ca primature moom nag ñaax na leen bu baax a baax ngir ñu amal taxawaay bu mucc ayib ca Afro Basket Kigali 2023 bi nga xamante nag dina am ñaaki fan ak juróom-ñett ci weerum sulet jàpp juróomi fan ci weerum août atum 2023 Amadou Ba la ñuy teewlu ay kàddoom. mooy nuyu équipe bi di leen féliciter di leen encourager di leen ñaax dëgg la Sénégal ci wàllu basket rawatina basketu jigéen ñi Sénégal am na ci ay ndam yu baree bari amoon nañ fi ay équipe yu mag a mag seen équipe it équipe bu mag la compétition yi mujjee am yépp bokk ngeen ci ñu jiitu. C'est vrai que depuis 2015 yàlla dogal na amuñu ko may rafetlu jàngat yi nga xam ni fédération bi def nañ ko monsieur le président je vous félicite ndax buñ la dénkee dara nga ñëw jiite ko ni nga doxalee noonu la da nga wane ni moomoo ko nga woo boroom xam-xam yépp ne leen man li ma yitteel mooy na samay équipe am ndam loolu nga wax. ku nekk wax la ci xalaatam mu mën la yëgal fii que gouvernement bi li ci wàllam ak li ciy cëram dina ko def tàmbali na ko ci équipe bi mais c'est vrai écosystème bi nga xam ni moom moo yor basket dinañ ci waxtaanaat xool ko renforcer ko dooleel ko comme ni ñuy def yeneen discipline yi. bu ngeen fa demee nag ngeen fay fekk seeni nawle. yóbbaale drapeau Sénégal Sénégal yëpp di leen bàyyi xel ñu ngi leen di ñaan ngeen jiital yar jiital teggin mais jiital aussi combativité lépp nag ci sport dafa am ay règles def ko sans complaisance def ko sans faiblesse mais bu mu weesu sport réew mi ngeen jëm. xaritu Sénégal yi di ngeen fa fekk ay doomu Sénégal lépp loo xam ni yar la ak combativité di ngeen ko yóbbaale ñu leen di ñaanal ndam lu mot sëkk ngeen dem basket fa di ngeen daje ak ay équipe yu mag mais man au ma sikki sàkk ni yéen a leen mën.
artiste plasticien bi di Alioune Ba moo daal di rek jël prix bu njiitu réew mi Macky Sall ca fukkeel ak benneelu salon national des arts visuels bi nga xamante nag njiital jëwriñ yi Amadou Ba mu ngi ko doon ubbi niki démb fële ca galerie nationale d'art. œuvre bi mu dippee mère porteuse nag moo jël boobi lay jongante ñu toll rek ci fukki million ci suñu koppar. thème ren bi nag ñu déppee koon benn bopp art et cohésion sociale bi la lauréat nag daal di wane mbégteem bu baax a baax ci lim gagné boobi les prix moom mi la nag am lijaasam ca école nationale des beaux-arts bu Ndakaaru ca atum 2016 moom Alioune Ba mu ngi wone ca boobule œuvre am nag mbirum am doom mën na dikkee neneen te ñi nga xamante nag moom lañ ko doon faral doon gisee jaarale ko rek ci xarale yu bees yi. ca boobu élément la ñuy jaar rek buur xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi-léegi ci yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon